asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi jot nañ ndigal lu bàyyikoo ci sëriñ Ilimaan Gay daara moom sëriñ Moustapha Gay ak njabootuk sëriñ Moustapha Gay gépp muy yeesal daaray alxuraan bu sëriñ As Joxaane ca njaareem kër gu mag dend ak kër Jóge Kebe. bis boobu ñu war a teg xeer wi yemook àllarba 7 juin 2023 yemook fukki fan ak juróom-ñett ci weeru olof. sëriñ bi di ci woo mboolem jullit yi rawatina taalibe yi bàyyiwul kenn. sëriñ bi nee na képp ku dégg annonce bi mooy sa woote ci bis boobu ñu war a amal tegum xeer wa. sëriñ bi di ci woo mbokki boppam yi, di ci woo mboolem taalibe yi, di ci woo mbokki sëriñu daara yi, di ci woo itam daayira bi di Safinatul Amaan ca bàyyi ko ci daara yi sëriñ As Joxaane, waaye di ci woo sunu ndeyi daara yi di daayira bi nga xam ni moo di Jazbul Murid, waaye mboolem ndeyi daara yi ci Sénégal yëpp. di ci woo waa bitim réew diaspora bi yëpp bàyyiwuñu kenn. di ci woo mboolem koo xam ni mbokki sëriñ bi la, di góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. sëriñ bi mu ngi ci woo mboolem wëllëre yi, mboolem xarit yi, mboolem ñi nga xam ni ñi ngi safoo alxuraan. jëf jaa ngi noonu. sëriñ bi nee na képp ku ci tabbal saw ñaq yàlla na suñu borom tellu ko, yàlla na la alxuraan taxawu, yàlla na la alxuraan tinu ci mboolem ñaq woo ci def muy néew ak a bari, suñu borom ful ko yokkal la ko. numéro yi mi ngi daw ci affiche bi. képp koo xam ne bëgg ci tabbal saw ñaq boo jokkook numéro yi nga gis ci affiche yi, incha allah rabbi dinañ la gunge ba nga mën caa tabbal saw ñaq. asalaamualeykum rahmatullahi taala wa barakaatuhu.